au métier de l'économie suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier mbokk yi xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours am na sax 5 jours te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu mel ni tàmbali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. benn combat benn peuple tey war nañoo mën a jug xeex ngir patrie boobu kon bu ngeen jógee di def man su ma ñëwul rek defee la te dafa am benn moment boo xamante ni dafa am tey mooy on doit se retrouver autour de l'essentiel pour sauver ce peuple parce que ce peuple a besoin de nous maanaam Sénégal dafa soxla ñun daf ñu soxla ñun ndaw ñi léegi nag boo dawee ses responsabilités yow la mais ñun duñu daw suñuy responsabilité ndax yàlla dafa ne boo xamee li nga bëgg xam li la koy may yaa ci des yàlla noppi na yàlla du la defal mukk loo mënal sa bopp da ngay def li nga mën mu defal la loo mënul mënuñu ne dañoo gëm suñu mag ñu baax ñi gëm yeneen bi ku fi doonul chrétien musulman nga ba pare ñu ne duñu xeex seule la lutte libère seul le combat libère tey munoo mukk ne da nga gëm Sénégal dañu am histoire sur le pouvoir temporel ak sur le pouvoir spirituel dañoo am ay savant am ay jàmbaar yoo xamante ni si ñaari côté yëpp muy si wàllu diine bi muy si wàllu politique bi muy si wàllu social bi foo jaar am na fa ay bañkat mais ñun ñu ne ay jeunes lañ boo waxee ñu naa ay nguur kenn du xeex ak moom gis nga yenn message yoo xamante ni message bu ko maanaam koo xamante tey dafay daw responsabilité am la tey bu leen déglu mukk koo xamante nguur amu fi fii république moo fi am fii amuñu ay buur dañoo am ñoo xam dañ leen fal au suffrage universel pour ñu défendre l'intérêt du peuple mais seul le pouvoir maanaam soulèvement populaire bu amee maanaam c'est le peuple qui est souverain la souveraineté revient au peuple droit yi ñuy def ak loi yi ñuy teg yëpp on le fait au nom du peuple assemblée bii lépp lu mu décider il décide au nom du peuple la justice décide au nom du peuple kon na ngeen xam ni yéen peuple bi bu ngeen seetaanee kenn ci ñun ñu néewal ko doole jël instrument bi ñu naan justice dal ci koom tëj ko ci kaso bi ñun peuple bi am nañ ci part de responsabilité il faut que ñu xam loolu il faut ñu xam ne ñun ñoo fal ay magistrat di leen fal Macky Sall falu leen suñu seetaanee ñu jël ay innocent di leen tëj ci kaso bi di bàyyi ay bandi ak ay voyou ci mbedd mi ñun peuple bi bu ëllëgee yàlla dinañ ko laaj parce que pouvoir boobu ñuy exercer magistrat yi pouvoir bi ñuy exercer au nom du peuple sénégalais lañ koy exercer il faut que ça soit clair kon on doit prendre nos responsabilités on doit prendre notre destin en 2 mains ndax bu ëllëgee lépp luy xew ci penc mi yàlla dinañ ko laaj kon nag fi may ñëwee mooy ñu bañ a moytu enjeu yi ñu bañ a ñu focus tuuti fa dañuy tegal ay débat de bas étage ay acharnement sur la personne de Ousmane Sonko mais c'est tellement normal parce que ku lay dàq jotu la lu mu for sànni la gaan bi da leen raw ku lay dàq jotu la wala ku lay dàq jotu la lu mu for sànni la xoolal fi ko yàlla teg heure que bu ko bëggee toroxal yàlla di koy yëkkati mais xanaa jàngoo leen histoire yoon te yàlla Yusufa ay doomu baayam ñoo ko jël tàbbal ko ci teem ngir jalousie ndax mbégte ak bànneex bi papaam di porter ci moom mais yàlla dafay bind te yemalewuñ taar bi mu doon dégager tax nañu jiñ ko viol mais yàlla moo ko setal bañ tey mu nekk buur kon tey Ousmane Sonko du ñu am gàcce mukk léegi nag li may wax mooy jeunesse bi nañu jël suñu destin à 2 mains lan laa ciy wax mooy lu may conclure mooy bu njëkk dañoo réduire langue politique bi ñu jàpp ni politique lu bon la politique c'est l'art de bien gérer la cité ba ñun ñu baax ñi sax wala ñun ñu jàpp ñi dañoo baax dañuy rusa wax ni ay politiciens lañ si tu ne fais pas la politique te fait si tu ne fais pas la politique les imbéciles de politiciens vont faire la politique et décider à votre place kon gars yi dañ doon nelaw li ma wax keroog rek ci télé bi dañ doon nelaw
gars yi dañ doon nelawal jeunesse bi maanaam kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu dañ ñu doon nelawul mais Ousmane Sonko dafa ñëw di yeetee mais gars yi nga xam ne dañoo paressé comme sama genre yi naan dañuy bañ a jóg comme sama papa fajar gi nu ma daan yeewee dafa may xëpp ndox pour ma jóg julli Ousmane Sonko daa jël ndox mi xëpp ko ci ñi nga xam ne dañoo bañoon jóg ñëpp jóg yeewu léegi nag gars yi bañuñu ko yeewu kuy yeete la ñuy bañ moo tax Ousmane Sonko ñu bëgg koo faagaagal waaye le peuple est tellement déterminé que incha allahu rabbi suñu bakkan la ñuy teg ci projet bi ndax la personne de Ousmane Sonko nous importe peu moom bu ñëwoon def ni gars yi defit ñu bàyyi ko fi mais dafa ñëw woote loo xamante ni musul am moo tax ñu ànd ko kon projet boobu nañ ko sàmm te projet bi kenn moo koy prôné mooy le président Ousmane Sonko